Saliou Fall maam Saliou Fall bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp di leer ci Seydatuna Soxna Seynabou Ndiaye ak Cheikh Amadou Fall Roqeya. maam Saliou Fall moo ngi gane fële ca Waqi 1859 maam Saliou Fall bi mu tollee ci waxtu jàng nijaayam maam Ndiaye Fatma moo ko dalal waaye yemul foofu wéy na jaar ci yeneen daara lu ca mel ni Taïba Mbay waaye lu ci mel ni Taïba Dakar kër Ablaye Sey Njàmbur yamul foofu jaar na Njare Sayer. maam Saliou Fall bi nga xamante ni ñëw na ci ku baax ki Serigne Touba Xaadimu Rasul mu boole ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu nekk fa tarbiya liggéey bu am solo ba bi nga xamante se ni 1912 ci la sanc fii di Daaru Xafuur nekk fa di wéyal liggéey bi nga xam ne moom la tàmbale woon muy yare ak tarbiya. maam Saliou Fall ñu gën koo xam ci baax a baax ci wàllum faj mu nekkoon koo xam ne daan nañ ko wax sax doktooru yoonu murit. maam Saliou Fall daan dimbali ñëpp ñi nga xamante ne aajo woowoon nañ ko ci wér di xel fii ci Daaru Xafuur. maam Saliou Fall it taxawaay bu am solo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moo ko sancal yenn ci dëkk yi lu mel ni Màkka looy ñu koy wax Kër Cheikh. maam Saliou Fall nekk fi ba 1940 mu wuyu ji magam ju tedd ja fii ci Daaru Xafoor ñu denc ko fële ca Touba maam Saliou Fall yàlla na ko saa borom fayal.